salaamaaleykum les patriotes maa ngi leen nuyu di leen ziar seen frère la Cheikh Anne ba tey ñu ngi nii di dem di teeru ji président Diomaye génn leen ñu ngi 46e jëm 44e génn leen ñu dem teeru suñu président na ñëpp génn ñëw gis ngeen ko maa ngi daw si Lexington maa ngi jëm Forest Second mais affaire mu ngi nekk 44e fii 45e la jëlal leen si kanam fii jëlal leen mbedd mi ndax ñu xool xam fu ñuy ñëw fu ñu jaar 44e moo nekk nii jël nga mbedd mi 44e ak Third Avenue voilà ñëw leen maa ngi nii di jàdd yéen ñëpp ñëw leen gis ngeen ko nii Lexington moo nekk ne jëlal noonu si kanam voilà mbedd maa ngi ni mbedd mi tout droit ba Third Avenue gis ngeen ko maa ngi jéem a xool fi fu may gaare ma wàcc yeggali leen live bi mbedd mi moo jëm fi président di ñëw fañ koy teeroo ji fan laa war a mën a gaare côté bi gars yi génn leen ngeen ñëw jël leen 2 train bi wala 5 bi mu andi leen wala 6 bi boo jëlee 6 bi bu la wàccee 44 mu ngi lay wàccee 40 mu ngi lay wàccee 42e mooy Forty Second boo wàccee Forty Second nga ñëw Third Avenue moo nekk fii 44e la maison du Sénégal a ngi ne sama kanam jël leen si kanam noonu yaa ngi gis génn leen ngeen ñëw boo jëlee 6 train bi mun nga wàcc Forty Second mooy 44e boo wàccee 6 bi nga dox ñëw si 44e boo wàccee 42e ñëw 44e dox maa ngi ni jëm foofu noonu gars yi génn leen ngeen ñëw ñu teeru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye voilà comme ni ko président Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal gunge ñëw leen gis ngeen ko Third Avenue bi moo nekk ni jëlal leen mbedd mi ñu xool Third Avenue bi moo nekk ni gis ngeen ko angle baa ngi ni fii xam ngeen ko fii lañ doon defee opération toroxal Macky police baa ngi nii gaare ñëw leen voilà daa mel ni gars yi ñu commencé ñëw benn sax parce que auto congile baa ngi nii voilà auto congile baa ngi nii xaaral ma laaj waa ji nuyu ko ambassadeur daa mel moo nekk ni xaaral salaamaaleykum yéen a ziar de alhamdulilah Camara ñu ngi ziar na ngeen def président ban heure lay ñëw midi ok baax na jërëjëf waa gis ngeen gars yi ñu ngi fii si buntu maison du Sénégal kon mu ngeen a ñëw léegi naka mu cool jaajëf voilà ministre affaires étrangères moo nekk noonu voilà moo yaakaar naa moom la su ma juumul parce que man xaw ma leen waaye moom la may niroon parce que gis naa ma faal photo ak moom ak Ousmane Tounkara police baa ngi ni di installé gars yi génn leen ngeen ñëw voilà gis ngeen yaakaar naa gis ngeen mbedd mi man fan laa war a mën a gaare fii fu ma gaare fu baax de balaa gaa yi di kii fii de war naa mën a taxaw xanaa xaaral ma waaye fii dañ lay dàq de xaaral ma wuri fu ma gaare fii dana baax de luñ def fii noonu compagnie yi ñoo fi taxaw gars yi ñëw leen ñu ngi leen di xaar gis ngeen mbedd bi mu ngi nii mbedd maa ngi nii gis ngeen ko fii Second Avenue la aja kon ñu ngi leen di xaar ngeen ñëw bigam naa leen ba si kanam incha allah